Effectivement, pour étudier, il faut des moyens. Je savais que mes parents n'avaient pas les moyens pour me permettre de continuer ou d'étudier comme nous le voulons. Bon, c'est pour cela que sans grand frère, ni tonton, ni personne, je suis obligé à l'âge de 14 ans, 1973, pour aller chercher le métier de l'automobile. J'avais demandé à ma mère, très jeune, pour lui dire que je voulais faire automobile. Elle pense toujours chauffeur. Et je lui ai dit, le chauffeur peut conduire, mais sans problème, peut réparer. Pourquoi pas être mécanicien, peut réparer en même temps peut conduire. Voilà ce qui m'a poussé des défis métier mécanicien. Mon départ, c'était 60 000 francs. 60 000 francs. 60 000 francs, Dieu merci, aujourd'hui, nous avons entre 40 et 45 milliards. Personne ne m'a 5 000 francs. Ne m'a 5 000 francs. Dans ma vie, j'achète à l'époque des carrosseries véhicules, remonter les suspensions, chercher des moteurs, bricoler des moteurs et vendre, etc. C'était uniquement pour trouver de l'argent pour faire ma formation à l'étranger. Je vais rejoindre un marché très difficile, un marché sénégalais que vous trouvez des colons qui sont là depuis plus de 50 ans. J'avais une maman philosophe qui parlait tout le temps avec moi, me dit que Mbaye, alal bu lew ak aljana ku la ko yombalal mo la ko xañ ndax mu balaa neex nux dina def war-war mooy balaa neex dina metti. gën nit lépp looy def tëdd ak sa conscience xam ni ci lu loyal ngay nekk ci lu jub ngay nekk bëgguloo dara lu dëng jàppal que ni lu mu metti ak lu ñu mën a wax ak lu ñu mën a def la vérité mooy mujj génn ci vérité mooy ci li nga nekk. La réussite mi ngi démarrer ci la confiance en soi. gis nga ñaar ñi fulla ak fit kenn mën ko wutal nit conseil rek lañ la ci mën a jox mais kenn mën la ko wutal. aujourd'hui fierté bi war a nekk ci yéen mooy réussir gëm ni da ngeen a war a réussir ba bu ngeen joxatul tubaab mu sol du ngeen xaar fëgg jaay moom pour sol ko wala ngeen xaar pour jox ko seen doom du ngeen xaar auto venant de France bu mu dawal ba màgget jox leen pour yéen ngeen jël seen bopp. confiance boobu su amee et puis amul billet d'entrée amul secret il y a que la confiance en soi et la détermination. li ma mënul assurer mooy sama dund li ma mënul assurer mooy sama wér mais ñaar yooyu ma koy ñaan yàlla suma yaay den ma ko ñaanal su ma ko amee ce qui est sûr yéene ak vision bi ma am dans mon pays incha allah tôt ou tard dinaa ko def.